waaw kay mbokk yi salaamaaleykum amati mbégte contentement Xewi TV nag daal di génn def déplacement donte ñu ngi waajal li nga xamante ne ni mooy tabaski tey ñu ñëw ci gétt gu mag fekk fi borom gétt gi bala ñuy door ba ñuy tàmbali wala ñuy def dara dañ koy jox li nga xamante ne mooy kàddu gi mu daal di présenté ay xeetu xaram ma di leen xamal ne xaru aawaa ngi fi xaru ñaareel xaru ñetteel ba ci ñeenteel ak ñun ñi nga xamante ne ay célibataire lañ tooñu ma kenn nag sëñ bi ma lay ziare. waaw doo lay ziare. tur bi naka la. man Naala Sylla. Naala say xeetu xar. yu baax moo tax Xewi TV daal def déplacement. waaw xar yi dama ñëw def bés boobu xar yi fi ne moom fii. xar yi def bés boobu. macha allah ñu gis ni actuellement ni suñu réew dañuy dund pandémie. économie bi am na nu mu demee. est-ce que ku am di ku nekk loo am dina mën a am xar. loo am moom di nga am xar moom. xar bu leen fi. waaw race yëpp a ngi fi tamit race yëpp. façon ay doomu tam sii rek. xar mu la jaaxal laax mi fi. ndeysaan yëpp a ngi fi. yow ba xar nga ñu mën a présenté boo xamante ni que ni bu ko kilifa gisee xol bi day sedd bu ko keneen tamit gisee xol bi day sedd. non xaru 1 million sax am na fi. fii nii ci gétt xaru 1 million laa am na fi mais yooyu ñu génn ko li ñu génn nii mooy yam yi parce que ni dëkk bi mel moo tax waaw. ba dëkk bi mel ba ku ñëw ci gétt gi. waaw gétt gi naka ngeen koy tuddee. gétt gi ñu ngi koy tuddee xewal gi. waaw. mu mel ni da ngeen a xaw a jël suñu tur quoi. waaw dañoo xaw a jël seen tur. waaw parce que xewal bi ñoom ku ñëw daal dañoo defal xewal moom. kon tabaski bi moom yéen jomb ngeen waa xewal gi nit ñëw fi te bu am xar. waaw loolu moom mënul nañu ku ñëw dinañ la jox xar moom. ñoo indi di nga am xar incha allah. ndeysaan waa àddina yéen a ngi dégg loolu waa gétt gi nga xamante ni ñooy gétt xewal gi nee nañ ñoo indi rek di nga am xar bu soobee yàlla xam nga nan la ñuy def. da nga fiy bàyyi sa contact ñu wërale ko waa àddina ñëpp xam ne fii fi la ñu fi nekk. waaw baax na mais tamit lépp waa kër dañ koy bàyyi suñu grand. parce que ñu ngi fekk suñu grand baax bi. ndeysaan xam nga. ku bëgg xar moom mën nga ko woo si numéro boo ko woowee ci numéro téléphone am moom. incha allah moom di nga am xar moo bëgg. kon dañ daan gis dem xooli Babacar. waaw Babacar Xewi TV ñëw di la ziare ñëw ci sa gétt fekk si la. ci li nga xamante ne que ni nag mooy sa métier nga mën ko loolu macha allah tabarakallah muy yar ay xar. ana lan nga am mbégte bi nga xamante ni ñëw nañ tey seet si la. non kontaan rek. di yokk di leen ñaanal yàlla saa su ne. ndeysaan yàlla suñu borom defal leen xewal yu baax. macha allah li moom rafet na quoi. te surtout ci jeunes yoo xamante ni. nekk fu tànk di góorgóorlu. ñàkk jaay ne quoi. ndeysaan bon fii nag ñi ma fi nekkal ñëpp yaa ko des étudiants booy yëpp dañuy jàng. kon étudiants yi léegi ay yarkatu xar la. waaw non xam nga rek nu dëkk bi demee foog moo demee nii quoi. ndeysaan loolu moo tax quoi. kon mel leen Mbaye Niass naan la et cetera ñoom Kayim ak ñeneen ak ñeneen ñëpp. macha allah ay étudiants lañ. ñuy ñëw fi daan seen doole. mais man li ma jaaxal ci gétt gi yéen da ngeen a préféré ay xar yu weex benn xar laa fi gis mu xaw a toj ñu naan ko nickel. nickel moo nekk leen. mooy kilim waaw. yéen xar yëpp xar yu weex lañ. pourquoi ngeen choisir ay xeetu xar yooyu. waaw xam nga xar mu weex dafa neex a jaay. ndeysaan dafa neex a xool. te boole ci doomu aadama yi nit ñi rek xam nga nit ku nekk. lu rafet la bëgg. macha allah nee naa la fii aawa yi sax. borom aawa yi si boobu aawa ci boobu xar yu weex lañ bëgg. xaru aawa. ndeysaan mooy xar mu weex. xar mu ñebe. yooyu xaru bon ñetteel la quoi. ba ci ñetteel. xaru ñeenteel kon amagul. xaru ñeenteel amagu fi moom. célibataire moom ginaar rek lañ ci xam. wala mu géré coronavirus bi. déedéet kay. si loo def. ak fii réew mi toll nii. man ni ñuy def. léegi xam nga nooy def da ngay bàyyi sa contact ak ñi nga xamante ni que nii ñoo lay suivre à travers le monde. ba nga xamante ni ku ci bëgg xar. di nga ko wax fii ci Thiès daal boo ñëwee ndiye sangam. di nga fa fekk xeetu xar bi nga. xar boo mënti soxla di nga ko am. waaw fii nag mooy nee naa la fii mooy dalal bi xewal. waaw fii boo fi ñëwee di nga fi fekk ay xar yu rafet. ndeysaan lu waay am. di nga am xar. incha allah. sa numéro téléphone sama numéro téléphone mooy 77. 164. 99. 73. ndeysaan. maa ngi dëkk fii près en face Parcelles Assainies soo ñëwee fii boo laajtee Bakary nañ la mu ngi nii. loolu neex na. xar yaa ngoog waa Sénégal. xar yi nag am na ay tur xar bu ci nag am na turam. fu yaay ji jógee ak lépp. bul yërëm waxal turi xar yi. Kiling mu ngi fii. waaw Tami Abraham mu ngi fii. Dioni mu ngi fii. Moussa Diaw mu ngi fii. yooyu yëpp ñu ngi fii. man nag Moussa Diaw moo may rey. ndax Moussa man lépp blanc la bëdi rek moo fekk daal. waaw mu ngi nii dafa kii moo ngi noonu. moom dafa kiling moom. mu ngi noonu. xaru aawa la wala xaru ñaareel. yow xaru aawa la. ah yow nag da ngaa faral aawa yi de. ay mim réew. ñaareel yi téye nañ ko tamit. ku la ko wax. ah kon baax na. ah loolu da yaa ma ko wax maa ngi koy doog a dégg te li ma la mën a wax mooy Kiling moom mooy nii. Kiling. waaw mooy nii. gis nañ ko. dama ko filmé Kiling yëpp. ah d'accord ok am benn problème. Kiling yi noonu. taal bi yàlla taal yi ne le. ah macha allah mooy njool mi. mooy njool ma. waaw. kële mooy Agar. ndeysaan.
agaara gi mële waaw neex baat a ngi mële ci ginnaaw mooy neex baat moom mooy neex baat waaw mooy ci ginnaaw parce que moo gën a neex neexare yi quoi ndeysaan boole ci moom mooy premier chien yi bulul dara mooy premier chien yi bulul dara bu ñëwee bërët foog nga jëkk a sànni cin li déedéet kay waaw màgget yi mën nañ cee lekk ba suur nan jarul mu jaar ci frigo non jaru ko mu jaay yi jaar ak yi war a jaar ci frigo moo nekk nii mooy yoo xaw a am gabar yi mais bii moom pour su fi nga ray non boobu waaw ci cin li muy ñor maa la ko wax ak sa gétt yow bu sax sonn bokkul ak xar yi ñuy ëf non merci beaucoup jërëjëf loolu lay jaajëfal ok